auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax jaar leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanul karim. ñu war a dellu si bu baax ci waxtaan yi nga xam ne doon nañ ci ànd. lii di dellu ci wàllu xëy na àdduna leen di dolli ci wàllu tabia yi ak li ci dellu ci mbirum xam-xamu asraar li ci nit ñi mën jariñoo ak li nga xam ne it xëy na mooy mbiru sunguf. lépp rek ñu jublu ci lu nit ñi mën a jariñoo. mu mel ni fan yi yëpp nag yàlla dogal na xëy na ñëwuñu ci ndax jamono ni tëdde léeg-léeg day xaw a manqué bopp. tey nag xam naa moo tax guddee na lool, waaye nag lu mën a xew rek ñu ñëw ci par benn ci yi fi jot a nekk ci tur incha allah. ci loolu nag dañuy njëkkee ci ki nga xam ne moo di Omar Kane. mel na ni bokk na ci xëy na yi fi gën a yàgg. bu ko defee moom Omar Kane nag tabia bi mu am dafa nekk maa yu maanaam dafa bokk ñi nga xam ne tabia am ndox la. bu ko defee nag moom étoile bi amee dafa nekk mustari, donc mu xamee ko noonu xëy na mooy Jupiter étoile bi tabia bi nekk ndox. bu ko defee nag moom sarax yi baax na ci lépp luy fruit nag baax na ci moom, rawatina nag bu nekkee pomme vert moo gën a baaxati ci moom incha allahu taala bu soobee yàlla, ak yeneen yiñ ko jot a wax yëpp. bu ko defee nag mu dolli ci xam ne étoile boobu dimanche waxtu wu nekk midi bu jotee mooy génn. waxtu yooyu muy génn nag comme niñ ko waxee woon ñu baamu ko, mën na cee def yu baree bari yoo xam ne su bëggee lu muy tàmbale mu barkeel lu ci bu ko tàmbalee ci waxtu étoile bi taxaw yàlla mën na ci def barke. ñaareel ba it mooy lundi bi 9h lay génn, bu demee day dellu 16h. mardi bi 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi bi 10h lay génn, bu demee day dellu si 17h. jeudi bi day dellu génn 7h, bu demee dafay dellu si 14h. jeudi bi moo aaye moo tax donc 7h lay génn. jeudi bu ko xoolee mën na doon bis bu neex ci moom lu bari. vendredi bi 11h lay génn, bu demee day dellu si 18h. samedi 8h lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3h. moo xamee ko noonu moom Omar Kane. bu ko defee kon buñ jógee ci moom rek dañuy jàll ci keneen, wala laata loolu ñu dugal ci benn entre parenthèse xëy na bu ndaw ci diggante boobu, parce que dafa mel ni bërki démb rek am na ko ma koy wax ba ma ci waxtaan ak benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Mara, maa ngi koy nuyu. moom mooy yor Salam 7 TV, ku bari xam-xam la. ñenn ñi wax ne nit ki bu nekkee tabiam dafa nekk safara warta sangoo saafara, wala ñu ne bu nekkee suuf lii la war a def. yooyu moom xam naa ne taxut mu tege ci base bu dëgër par rapport ak li nga xam ne moom moo nekk source yu wóor ci wàllu xam-xam. loolu xëy na nit ñi mën nañ koy wax topp rek li xel mi nekk, waaye nit tabiam mën na doon safara ba pare muy sangoo saafara. loolu mooy li nga xam ne wóor na. xëy na nag léeg-léeg ñu koy wax mën naa am ñoom ñoo xam fi ñu ko teg, waaye tabian yëpp mën nañ sangu. xëy na nag ci wàllu boo defee xaatim ni ngay utee ni ngay jëfandikoo xaatim bi, loolu tabian bi mën na ci jouer. waaye yu mën a xew rek xëy na mën nañ wax ne ñëpp daal mën nañoo sangoo saafara ak tabian boo mën a doon. loolu entre parenthèse dama dugal ko ci biir balaa ma koy fàtte. bu ko defee boo jugee ci comme Omar Kane moom nga xam ne ci lañ ñëwoon, dañuy dellu si ci ki nga xam ne moom moo nekk Xaadim Fall. Xaadim Fall moom tamit ba tey tabian bi mu am ndox la, maanaam maa yu la, waaye nag étoile bi dafa nekk xamar. suñ ko waxee moo di weer. bu ko defee moom Xaadim bu fonkee lu bule moom dina baax ci moom loolu, rawatina nag bu nekkee li ñu tuddee bule bikk xëy na. bu ko defee nag mu dolli ci moom xam ne soow baax na ci moom, guro baax na ci moom mu du ko saraxe, xaal aussi baax na, suukar ba tey baax na ci moom mu du ko saraxe, jën baax na ci moom mu du ko saraxe. yëpp lu mu ci saraxe moom Xaadim Fall yàlla mën na ko defal sutura, defal ko teraanga, defal ko jàmm ci barke alxuraanu karim. étoile am boobu nag moo xam ne dimanche moom bu àndeek dogalu yàlla mi dara tëwut, dimanche waxtu wu nekk mu ngi génn incha allahu taala 10h, bu demee 17h lay dellusi. lundi waxtu wu nekk day génn 7h, bu demee 14h lay dellusi, parce que bu mu fàtte ne lundi étoile moyen moo tax lundi mën na doon journée bu neex ci moom.
mardi bi dafay génn waxtu nekk 11h bu demee 18h lay dellusi. lu ciy topp mercredi waxtu wu nekk incha allah bu soobee yàlla mi dara taw day génn 8h bu demee 3h lay dellusi. jeudi bu demee dafay dellu si incha allahu taala dafay génn laa bëgg wax de yàlla ma yàlla jégal. jeudi dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn. vendredi incha allah bu soobee yàlla 9h lay génn bu demee dafay dellu si 16h te mooy 4h. donc kon samedi moo ci topp samedi 1h benn yoon boobu rek lay génn. donc jour yi kon ni ñu ko waxee sànq bu ko fonkee lu muy def mu tàmbale ko ci wala sax bu amee saafara mu di ko ci jëfandikoo loolu dina baax loolu incha allah bu ànd ak dogal yàlla. rawatina nag bu fekkee dafa nekk saafara yoo xam ne pour ubbiku la wala ci wàllu avancement wala ci wàllu wërsëg loolu dina ko dimbali bu baax a baax incha allah bu ànd ak dogal yàlla mi nga xam ne dara teewu ko. kii nee na moom ngóone moom moo nekk turam ngóone nag alhamdulillah barka alxuraan. ngóone tabixa bi nga xam ne moom la am dafa nekk ngóone tabixa bi nga xam ne moom la am dafa nekk 3 bi maanaam suuf étoile am nekk otaari du nekk 4e position ñi seen tabixa doon suuf. bu ko defee njëlbeen gi comme niñ koy waxee lu bari moom moo lëndëm li ci topp leer. waaye lu mën a xew rek moo xam ne moom dugub ak mboq moo gën ci saraxam. dugub ak mboq sànqal nag baax na ci, gerte baax na ci, waaye nag dugub ak mboq moom moo ci gën incha allah bu ànd ak dogal yàlla. loolu nag lu mu ci mën rek lu mu gën a baax lu mu gën a bëri sarax bi gën a baax. bu ko defee nag étoile am boobu di otaari du par saa yu dimanche jotee 9h lay génn suba si bu demee dafay dellu 16h. mardi mu ngi génn incha allah di 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h. mardi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h. déedéet yàlla ma yàlla jéggal de mardi bi ma baamu ko mardi 10h lay génn bu demee dafay dellu si 17h. mardi 10h bu demee dafay dellu si 17h. mercredi nag moom lay génn 7h bu demee mu ngi dellu si 14h. donc jeudi mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h. vendredi 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h ñu xamee ko noonu incha allah. kon samedi bi moo ciy topp te samedi bi moom benn yoon rek lay génn midi benn yoon mooy 12h benn yoon boobu dong lay génn samedi. kon xam naa bu ñu yeboo yem ci ñetti nit ñi rek bu ko defee incha allah bu ànd ak dogal yàlla beneen jour ñu ñëwaat ci yeneen yi ci topp rawatina xëy na waxtaan ci sunguf ak yeneen yi nga xam ne moo ci aju parce que nit ñi dafa mel ni léeg-léeg ñu koy bàyyi xel waaye tey daal moom lañ yem fii rek ba beneen yoon incha allah. yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax jaar leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim. ñu war a dellu si bu baax ci waxtaan yi nga xam ne doon nañ ci ànd